leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm seen bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nag nekk fukki fan ak juróom-ñeent si weeru août si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse yi nag ñoo ngi siy njëkk stade moom ma nga fësal ñetti doomu sénégalais yi sa xat bu njëkk ba ñu gën ko xamee si turu Bamba Dieng moom Bamba Dieng mii nag gannaaw bi nga xamee ni moom Bamba Dieng kii di waa Olympique de Marseille dañu bëgg a tàqalik ak moom rawatina kookee nga xam ni mooy tàggat waa Olympique de Marseille di Igor moom Bamba Dieng mii nag gannaaw fan yi ñu génn nga xam ni doon na amal benn interview di xamle ni man Bamba Dieng dama bëgg a des fii Olympique de Marseille préparé compétition bu rëy boobee di Ligue des champions ak beneen compétition bu rëy boobee nga xam ne war naa si ànd ak équipe bu Sénégal bii du coupe du monde boobee di amee sa Qatar moom Bamba Dieng mi nag journal bi ngi ñuy xamal ni kii di Bamba Dieng ma ngay def lépp pour dellu si sa Olympique de Marseille googee ak doole nga xam ne day titulaire comme ni mu ko daan defee saison yi ñu génn ba tey journal bi ñu ngi fay fekk beneen l'international sénégalais ñu gën ko xamee si turu Abdou Diallo nekk foofee sa Paris Saint-Germain moom Abdou Diallo mi gannaaw bi nga xam ne équipe bii di AC Milan nekk foofee sa Italie bëggoon na ko AC Milan nag lam sa fay dafa néew mi ngi si fay lu toll si 20 millions d'euros équipe boobee di Paris Saint-Germain ni ñoom dañuy préférer garder l'international sénégalais bii di Abdou Diallo moo gën ñu jaay ko AC Milan ndax ñoom bi ñu koy jël 2019 ñoo ngi si fayoon lu toll si 20 millions d'euros ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk beneen l'international sénégalais ñu gën ko xamee si Saliou Ciss moom Saliou Ciss mii nag journal bi mi ngi ñuy xamal ne kii di Saliou Ciss gannaaw bi nga xamee ni toog lañu yàgg amagul club moom Saliou Ciss mii nag journal bi mi ngi ñuy xamal ne mbir yaa ngay changé moom Saliou Ciss mii bu yàggul dañu ñu dégg club boo xam ne dina am contrat ak moom. ginnaaw stade dañuy jubali yéeni kaay bu groupe Futurs Médias ñu gën ko xam si record moom record mi nag ma nga fësal l'international sénégalais bii di Boulaye Dia gannaaw saison bii ñu génn nga xam ne ma nga woon Villarreal nekk foofee sa Espagne moom Boulaye Dia nag jubali na Italie si benn club foofee moom Boulaye Dia gannaaw bi nga xamee ni ma ngi doon amal benn interview mi nga xam ne naan aw ma objectif bi nga xam ne foofu laa fixé naan fii laa war a yem wala waruma fa yem man Boulaye Dia lépp li nga xam ne mën naa ko gagné ànd si sama club bu bees bii rek dinaa ko def ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Tapha Tine moomee nga xam ne ak combat am ak Bombardier journal bi nag mi ngi ñuy xamal ni boobule combat taxaw na fukki at ci gannaaw bi nga xamee ni kookoo di Tapha Tine moo daanoon kookee di Bombardier nga xam ne décision médicale la ko daane woon moom Tapha Tine mii nag ndax day dëggal boppam daanaat Bombardier wala Bombardier day def 1-1 li si kanam rawuli bët ko dañuy jubali réew mi quotidien nag moom ma nga fësal l'international sénégalais bii di Bamba Dieng gannaaw bi nga xamee ni moom Bamba Dieng mi waa Olympique de Marseille dañu bëgg a tàqalikook l'international sénégalais bii di Bamba Dieng moom Bamba Dieng nag mi ngi xamle ne xalaatul jóge Olympique de Marseille googee moo tax journal bi mi ngi bind naan Bamba Dieng ne lâche rien moom Bamba Dieng mii mayewul dara gannaaw bi nga xamee ni entraînement yi nga xam ne Olympique de Marseille ma ngi koy def moom Bamba Dieng ma nga ciy wane boppam di si gën a am confiance moom l'international sénégalais bi ma ngay doxal sa yooyu le entraînement en attendant coach sa boobee nga xam ne mooy tàggat waa Olympique de Marseille di Igor am si moom confiance dugal ko si boobule équipe muy doxal comme ni mu ko daan doxalee ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk coupe du monde boobee nga xam ne mooy amee sa Qatar si 2022 bi journal bi mi ngi ñuy xamal ni am lu toll si 2 millions si ay billets yëpp jeex na coupe du monde boobee supporters yaa ngay jënd ay billets ginnaaw bi réew mi dañuy jubali bitim réew ak journal bi ñuy wax Marca nekk foofee sa Espagne moom journal bi nag ma nga fësal l'international joueur Brésil bi ñu gën ko xamee si Casemiro nga xam ne saison bii ñu génn ma nga woon Real Madrid moom nag léegi lépp leer na gannaaw bi nga xamee ni waa Real Madrid autorisé nañ ko mu dem Manchester United def ay visite médicale am bu yëpp yembee mu nekk foofee sa Manchester United si Premier League ba sa Angleterre di fa doxal ànd seeg waa Manchester United yooyee mu nekk air boo xam ne dina manqué fan sa Real Madrid yu lool gannaaw bi nga xamee ni kii di Cristiano Ronaldo dem na kii di Marcelo dem na kii di Casemiro mi ngi si préparation pour dem jubali Manchester United di wax ne lii nañ leen indiloon si ay revue de presse di leen jaajëfal ba beneen ak yeneen di revue de presse jàngeen